nijaay nijaay jox ma dépense waaye te gaaw mu ngi naaj dem marché jot na te saako ceeb bi léegi mu demal lijjanti liggéey bindaa sutur lu doxul téeméer ngi mën nga cee def sombi mën na mbaxal. xanaa danga juum ni téeméer mënta jënd xorom bàyyi sa kafi ani 5000 dama bëgga yow xam nga umpule woo fan yi liggéeyatuma wër naa ba sonn bëggaat naa waaye kenn jël. wax ju doy na sa weexaay ak sa nopp yu rëy. maag yow ba foofu ki may gis est-ce que yow la ba tey gis naa ni léegi danga soppeeku mel ni du yow bu njëkk ak léegi daa am wuute wax ma. amoo lu xew bul ma wax loo waay te bul ma sonal muñ naa ba sonn te sax nag sëy bi laa mën a ginnaaw liggéeyoo mënoo maa yor gisoo li ma mel sëy moo fi jeex boo mënee toog muñ da koo jaratul. yaa ñàkk ngor sëy du nii xaalis lu tuuti la ci lu nekk def naa ko tey sab xol nga génn ma ci xiifoo maroo manqué woo woon lenn démb ba may am tey ma ñàkk nga bëgg ma bàyyi def nga lu rëy xoolal li jàll mosoo wax sax sa kàddu di jóg dellul ca noona te muñ yi jikko kat na fi jóg yàlla la soo bon ma te doon waaye te detuma nan toog te muñ lépp luñ am bokk dégg nga. xanaa ko am nopp moo lay dégg bàyyi ma waay démb bu ngay am nga wax mais jeex na léegi saa waay. fii àdduna soo amee doon buur ginnaaw amatoo doonoo ko muñ toogu may muñ léegi yow yorotoo. yow yaa ma bett mu neex ngay toog mu metti nga daw askor du def nii ba may am démb yaa njëkk a ñëw wan mag mbëggeel mën ma gëm say wax ba def la jabar di def lu nekk ci yow tey ji nga naa amatoo may naa la kër jox la ay millions jëndal la oto ñëwoo sa benn moroom tey ji nga naa amatoo. liggéeyu ndey la li ngay wax nii bu yàgg la woon say wax amul sens du ngay am démb nii nga defoon kon nag ginnaaw amatoo bàyyil ma seeti ñi am defal lu gaaw waay damay dem bul fi nekk dilim.